ama dalilu ndal tegtal danga koy xaddam ama dalilu ndal tegtal xala sidqi mus ci seenu dëggal. léegi yonent yi dañoo waxoon ne yàlla moo leen yónni ñu ñëw ngir gindi jaam ñi teg leen ci yoonu siraatal mustaqim. ana ban màndarga ana ban tegtal ci la ñuy jaare kat ba xam ne ñii yàlla leen yónni, ndax kat wax ne kat yàlla mu yónni loolu moom yomb na, ñëpp ko man. waaye yàlla moom mooy ki nga xam ne moo nu gën a xam sunuy mbiri bopp. yàlla mooy ki nga xamante ne daal moo nu gën a xam lépp. yàlla moomu xam ne ne su yónnee ay ndawam ci kaw suuf faw am na ñoo xam ne daal dañoo compliqué. faw bu kenn dikkee ne leen man ab yonent laa danañ ko laaj lu ne. waaw yàlla nag teel a programme loolu, jox yonent yi ay mu'jiza buñ ko waxee mooy lu yéeme, maanaam xar baax, mooy loo xamante ne daal ca dëgg-dëgg nit baaxoo di def lu mel noonu. waaw loo xamante ne daal lu yéeme la mooy mu'jiza yooyu nag yonent bu yàlla ma si yónni defal na ko ndax mu'jiza boobu mooy dëggal ne kat kii yàllaa ko yónni. mu'jiza boobu saa bu ko yonent bi defee rek ñe di boroomi xel dañuy xam ne kat kii yàllaa ko yónni. waaw moom lay wax naan ama dalilu daal tegtal xala ci sidqihim ci seen dëggal ñoom yonent yi fa mu'jizatun ay kéemaan la anzala yooyu wàccee na ko aljalilu yàlla mi aji màgg. yonent bu nekk nag su ko yàlla jox am mu'jiza dafay dëppook ca ñam ko yónni la gën a rëy ci seeni bët. waaw la leen gën a mën a jommal. ni ki tey yonent yàlla Muusa bi ko suñ borom di yónni ci banu Israila booba buur bu naan Firawna moo fa nekkoon notoon nit ña lool, daan leen teg ay liggéey yu metti, daan rey góor ñi. waaye daan desal jigéen ñi tamit daana ko def. am na jamono bu mu ko defee woon, xëy na loolu histoire la buñ ci duggee def ñuy yaatal ba darse bi bu muy tuut mën naa xaw a doy waar. waaye daal mi ngi jamonoon teeg Firawna nag dafa féttarlu woon, yàlla ko joxoon nguur gu rëy, waaye nag jay ko ba tax fa lewut kenn. ci la jaare woon sax woote woon ne moom mooy yàlla. maa lakum min ilahin ghayri, amu leen benn buur bu dul man. mu mel ne jamono jooju nag la gënoon a rëy ci seeni bët mooy wàllum jabar nga xam ne dañ daan yor ay buum buñ ko sànnee mu soppali ko ay jaan. loolu moo xewoon ci jamono jooju. yàlla nag ba mu yónni yonent yàlla Muusa kon xam na li nga xam ne mooy actualité ci jamono jooju, li xew mooy wàllum jabar. yàlla jox ko aw yat woo xam ne moom bu ko sànnee dafay soppaliku jaan dëggan, jaan xaqiqa. ñeneen moom seeni jaan moom daanaka dañoo gëlëmal bëti nit ñi rek, waaye ci dëgg-dëgg du ay jaan. waaw yonent yàlla Muusa moom yàlla jox ko yat woo xam ne saa bu ko sànnee ci suuf rek day soppaliku jaan. mu mel ne loolu xar baax la, ndax aw yat moom kenn miinul woon muy soppaliku jaan xaqiqa. kon mu mel ne mu'jiza boobu ci la yonent yàlla Muusa note Firawna, ndax
ba ko Moussa dikkalee ne ko man kat ndaw laa lu bàyyi ko fa yàlla te li ma bëgg mooy na nga libéré na nga bàyyi banu Israël gi ngay teg ay coono yi métti ba mu ko laajee ne ko luy sa tegtal ne yàlla la yónni ci la ko wan yatu wax mu soppali ko jaan ci lañ ko tuumaal ak njabar ñu ne daal kii daal ab njabarkat la ci la ko Firawna jox ab délai boo xam ne daal comme que day jaay ne daa mën a njabar na ñëw gaayam ña ko wër ñi nga xam ne ñooy ay conseil ñu ne ko fexeel ba daal xoolal dëkkaan yi ñi nga xam ne ñoo fi nekk foofu am njabarkat nekk rek andi ko waaw ko defee ñu jonganteeg ndaw li nga xam ne moo ñëw daal di réeréeru ci sunu kaw te mooy Moussa biñ demee ba bis ba jot nag waaw te la yàlla nërmeel Firawna te lam doon def ndax wax nañ ne invité woon na ay njabarkat yu bari waaye bañ ñëwee ñoom ñëpp sànni seeni buum mu soppalu ko ay jaan nit ñi yéemu lool ca bari waay ba waaye naka yonent yàlla Moussa sànni itam war rek dafa ramassé lekk mboolem jaan yeen fa sànni woon bi loolu amee nag ñenn ci niti Firawna yi daal di rot su jootal daan ne kat ñun gëm nañ yàlla mi nga xam ne gëm nañ buurub yonent yàlla Moussa xaala amanna bi rabbil alamin yàlla mi borom mi ne fi gëm nañ ko rabbi Moussa wa Haaruna tey borom Moussa ak Haaruna gëm nañ ko ci li leen Firawna tëkku ne leen yéen da ngeen gëm te jox gu ma leen ci ndigal xam nga rek nit moom daanaka léeg-léeg bu daanoo mën na caa feeñal yeneen yoo xamante ne bañ gàcca waaye daal mu mel ne mu'jiza boobu ci la yàlla dëggale wooteeb Moussa waaye tamit Isa yonent yàlla Isa ci jamonoom li xewoon mooy wàllu médecine wàllum mën a faj xam ne ay nitam moom dañoo garaawoon lool ci wàllum médecine nit lu mu feebar bu ñëwee ñu faj ko yàlla nag daal di tàggat yonent yàlla Isa mu doon médecin bi dàq faj ndax moom daana fekk sax ku faatu roog a teqale ko jëmm jëmu mu dekkil ko loolu moom moo gën a yéeme foofu moom fa la médecin yem nag waaw ku faatu nga dekkil ko mën a noonu loolu xar baax yi ko yàlla defal bari na alxuraan tudd na ko mu mel ne nag loolu ci la noté aw nitam xar baax boobu yonent yàlla Muhammad nag yàlla jox ko ay xar baax yu bare bokk na ci xaru weer waag yooyu yëpp rek waaye xar baax bi ci gën a fis te di xar baax boo xam ne day des ba faaw ba ilaa yawmi diin te saa su ne day gën a dëggu mooy alquranul karim ndax moom mi ngi jamonoonteel ay arab nga xam ne ñoom moom ci lañ daan ndamoo ci lañ leen daan bàkkoo ak a tiitaru mooy wax ju fasaha yàlla yàlla suñu borom yónni yonent yàlla Muhammad jox ko téere boo xam ne dafa ñëw ci langaasu arab bi lisaanin arabiyyin mubiin alxuraan ñëw jommal leen alxuraan ñëw jaaxal leen ndax ba alxuraan wàccee ñuy sikk sàkk ci alxuraan ndax ci yàlla la bàyyi ko wala déet borom bi ne leen wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina faatu bi surati min mislihi ba fekkente ne da ngeen di sikk li yàlla wàccee ci jaamam bi di Muhammad waaye indi leen ma lu toll ni ko aw saar waaw man nga ne sax dafa leen wax ne leen indi leen lu mel ne alquran fal yaatu bi hadiisin mislihi indi leen lu mel ne alquran waaye ban jéemee ba sonn mënuñ ci dara yàlla ne leen kon garawul indi leen fukki saar qul faatu bi ashri suwarin mislihi ban jëtale yàlla ne leen waaw kon indi leen ma benn saar rek loolu sax day toll ak inna a'taynaaka al-kawsar xam nga ne saar bu gàtt la waaye mënuñ ko Musaylimatu Kazzaab mu doon jéem waaye waxam ji moom boo ko déggee daanaka ay réer moo lay jàpp waaw
waaye mënuñ ko. yàlla ne leen nag qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an yaatu bi misli hadal qur'ani la yaatuna bi mislihi. nit ak jinne bu ñu dajaloo woon bokk seeni xalaat ak seenum xel dañuy sonn waaye mënuñoo indi lu mel ne que alquran. alquran ñëw na doon moo gisa ba xam ne xaalida la. waaw moo tax wad'u shuhadaakum min dunillahi in kuntum saadiqiina fa in lam taf'alu wa lan taf'alu. mu'jiza boobu moo fi nekk ba léegi moo tax ba sunu jamono yi tey amul kenn ku mën a indi lu mel ne que alquran. loolu ak leeral la rek ci jëmmi mu'jiza ak li tax yàlla doon ko jox yonent yi. bu ko defee mu'jiza yooyu nag makaana qawlillahi mooy bëri bu waxukaay yàlla ba. yàlla màgg na sadaqa dëggal la abdi sama jaam saa bii fi maa ci lépp loo xam ne sax jëf na ko aw na taxaw wala mu wax ko. mu'jiza yooyu mooy dëggal waxu suñ borom ca suñ borom mi nga xam ne ci waxin moo waroon a wàcc daa di témoigner ay yónentam ne yónent bi daal maa ko yónni lu mu wax na ngeen ko def de. waaw doon ab shahid ci ñoom au lieu que mu def loolu mu jël ay mu'jiza jox leen ko mu remplacer waxi suñu borom def loolu mooy makaana qawlillahi jalla sadaqa abdi yasa fi ma saxa aw nataxa. moo tax mu'jiza yi saa bu ko yónent yi defee rek ña di boroomi xel ci sensé dañuy gëm. moo tax yonent yàlla Muusa ak Firawna gis nga ba mu'jiza feeñee rek ci la am ñu rocceeku dem ci yonent yàlla Muusa. waaye ña nga xam ne ay dof lañu seen xel yi dafa gumba yàlla moo kaste seeni xol ñooñu moom ba duñ gëm moom. xatama allahu ala qulubihim wa ala samihim wa ala absaarihim gishawa. ñooñu moom duñ gëm sawaa'un alayhim a anzartahum am lam tunzirhum. waar ak ñàkk waar ci yam bul sonn duñ la gëm ak loo mën a wax ak loo mën a feeñal duñ ko gëm. wa adadu rusuli limu yonente yi jiimu ñett la summa yaa topp fukk. baadahuma nekk na ci seen gannaaw ñoom ñaar muhmala siin gu ñu neenal fa yaa wattu ko. yonente yi nga xam ne yàlla daf leen a jox xam-xam ba noppi jox leen ndigalal ci ñu jottali ko ñooñu seen lim mi nga toll ci 300 te mooy siin gi ak fukk te mooy yaa gi ak ñett te mooy jiim gi. kon day mel ne xurufu abjada yi benn bu ci ne am na lu muy signifie ci wàllum aadat ci wàllum lim. xëy na danañ ko wutal dar su boppam jàngalaale ko. mooy tax rek fuñ ko tudde ci téere bi ñu mën koo xam. kon daal jàppal na yonent yi nga xam ne ñoom la yàlla joxoon xam-xam yónni leen ñu jottali ko mbindeef yi ñu ngi toll ci jay sun 300 ak fukk ak ñett. amma jami'ul anbiya i ñaal mbooleem ñu nu solo ñi wa rusul ak yonent yi fa seeni lim xaaka dun la minal uluf ci ay junni yaa rajul yow waaj. bu ñu boolee anbiya yi ak rusul yi li teqale anbiya ak rusul anbiya mooy ñi nga xam ne yàlla jox na leen xam-xam waaye joxu leen ndigalal ñu jottali ko. ar rusul nag mooy safaan ba mooy ñi yàlla jox xam-xam ba noppi jox leen ndigalal ci ñu jottali ko. loolu mooy seen différence. su ko defee boo boolee anbiya yi ak rusul yi lim bi xakadun la xaaf mooy 100 kaaf mooy 20 del mooy 4 mu jox la 100 ak 20 ak 4 waaye nag minal uluf ci ay junni. kon da nga naan boo boolee anbiya yi ak rusul yi seenu lim dafa lay jox 100 junni ak 20 ak 4. alayhim yàlla na doole nekk ci ñoom aska salaatillahi ngën jaa sell xéewale yàlla yi maxa salaamihi ànd ak mucc
bilaa tanaahi ci lu dul daytal kon sëriñ bi moom dafa fonk yonent yi dafa leen a fonk ba saa bu leen tuddee rek faaw mu ñaanal leen kon nag ngeen jaa selli xéewali suñu borom yàlla ak jàmm yàlla nekk ci ñoom bilaa tanaahi ci lu dul daytal yàlla nekk ci ñoom ba faaw amin yàlla ko yàlla nangu